94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar ñu ñëw ci Modou Lo mbër dégg nañ ko génn na def na benn sortie mi ngi wax ci Birame Souleye Diop voilà nee na li mu wax di demee na li mu wax ci làmb ji daal voilà Birame Souleye Diop moo yay dafa fekk ndaw ñoo xam dañuy nelaw xamuñu pétrole xamuñu gaz xamuñu zircon te xam na ni maanaam mbir mi foofu la nekk te bëgg na nit ñi xam ko moo tax mu teel a wax jeunesse bi ni leen maanaam ñëw leen ngeen jéem a xam lii ndax lii moo ëpp fuuf xaalis te da ngeen ko war a xam waaye nag mbër yi ngeen di topp nii li ngeen war a xam ñoom ñoo leen di nëbbu li ngeen war a xam te loolu mooy dëgg gis ngeen làmb ji yéen ñi nekk ci làmb ji yéen a tardeel Sénégal yéen làmb ji làmb ji ñoo tardeel Sénégal ndax yéen a jël xale yi incarné leen seen bopp ba ñu gëm leen yéen ñu leen di topp guddeeg bëccëg maanaam mbir mi dem ba mel ni virus ci ñoom mu mel ni ku ci bàyyi làmb rek da ngay dee wala maanaam da ngay faatu maanaam loolu nag nekk loo xam ne ni yéen ci seen jëm bopp xam ngeen ni loolu dafay ruus dafay jeex parce que nit ñi bu ñu demee ba yeewu dootuñu leen topp dootu leen gis kenn seen ginnaaw loolu moom ba ngeen xam ko bu baax a baax a baax te loolu ala kulli alin bu dut ci siècle bi tamit siècle yi ñëw ci kanam tuuti làmb day dee te daa war a dee parce que làmb amulul njariñ réew mi waaw bu fekkee yéen kay li ngeen woote dëgg la ci yéen kay ana millions yi leen di fay ci làmb ji dem leen ngeen defar ay entreprise waxuma ngeen defar ay kër de di louer di def seeni poste de ay entreprise ngeen di taxawal voilà ngeen iri gone yi nga xam ne dañ leen di topp ngeen yóbbu leen ci entreprise yooyu ñuy liggéey ñun loolu lañ gëm waaye mënu leen fay nekk rek voilà benn système rek bëgg a gëmloo ndaw ñi foofu noonu rek bëgg leen xam nga loolu nag day jeex voilà ay nit yu nite ay nit ñu bëgg réew mi ñëw nañ ni leen kaay la ñuy dindi système bi nag dafa yaatu woon yéen làmb ci ngeen bokk gis nañ ne nag Birame Souleye Diop bi mu tuddee seen maanaam liñ naan bi mu laalee seen intérêt ba léegi kenn ku ñu nekk yaa ngi tëb di dal ndax xam ngeen ni nguur si fi mu laal dafa baax moo tax yéen ñëpp da ngeen a jëfur yéen a ngi génn yéen ñëpp yéen ñi nga xam ne nii da ngeen mbuxum ci suuf di am xaalis ci kaw booy yi di nëbb booy yi loo xam ne ni booy yi duñ ko xam ndax seen làmb yii ngeen nekk bu ko defee yéen ci seen jëm bopp loolu moo leen di arrangé ndax da ngeen di bëgg chaque jour saa su nekk ñu leen di tudd wala di leen taf ci mbedd yi wala di leen te fekk yéen du ngeen dara ci réew mi ndax ñun fi mu toll nii dañoo toll ci développement fi na réew yu mag yi lan la ñuy jogante xale yi nga xam dañ leen di orienté di leen defal ay formation ci ay ordinateur waaye ay téléphone digital di leen indi ci maanaam àdduna fi mu jëm créateur di créer di indi di teg mais yéen ñi tey jii kenn mënu cee créer puso voilà koo ci wéetuloon ne que lan mooy sa métier professionnel du la ko wax ba ngeen di nekkee xale ba léegi da ngeen di mbàppate ko bëre te bëre du liggéey voilà dem yóbbuwut fenn nag am réew wax dëgg yàlla bu ñu waxalee yàlla rek te yàlla rek tax ñuy dox ci dëgg yàlla gi bëre day tardeel réew mi loolooy dëgg day tardeel réew mi day Sénégal daa Sénégal bu du woon bëre ba léegi romb na fii bu yàgg xaar fa xuufe yi ngeen di def ak di rey loo xam ne ni déewut ak maanaam yooyu dafa nekk yoo xam ne ni baaxul ci am réew voilà demal ci réewu tubaab yi du ngeen gis mukk fool ay làmb di am ñu fay rey ay ginaar dafa tuur deret yu kenn xamul voilà moo taxit loo ci gis avancé nañ da ngeen di tardel am réew Birame Souleye Diop nag laal na leen vraiment laal na leen dem nañ ba xam ne nag laal na leen voilà léegi nag ku ci génn wax nag gaa yaa ngi ci réseaux sociaux yi rek di leen xaar xam naa ne moom na leen leer ne làmb day dee boobu moom bu leen neexee bu leen naqaree yëpp làmb day dee parce que nit ñi bu ñu yeewoo xam li nekk ci biir réew mi ñu mën koo jariñoo dootuñu leen topp yéen xam ngeen loolu bu baax a baax dootuñu leen topp benn yoon voilà parce que yaakaar naa ni pétrole ak zircon ak gaz nga nekk ca di ci am xaalis moo gën nga topp am Modou Lo wala nga topp koo xam ne ni ci làmb ji nekk rek moom mu nekk ci boppam yow nga nekk ci kenn xamul waaye loolu kenn du ko def